chers internautes yi ñuy bàyyi xel suñuy différentes plateformes tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Yëmbal ginnaaw bi ñu fi déggee cas bi nga xam ni sax damay wax cas bu métti la ci par rapport ki nga xam ni mooy suñu yaay ji dafa jëndoon li nga xam ni moo di kër jële ko ci xaalisu dono waaye bi mu jëndee bi nga xam ni kër gi dafa mujj am ay problème yoo xam ni am na ko moom ak maçon bi ndax dafa yëkkati xaalisam ngir jox ko maçon bi mu daat koy tabaxal ci noonu nag ci la yéeganteeg maçon ba sonn ba instant bi dafa am problème ndax fi nga xam ni dëkk na fii dafa am problème de location waaye tamit instant bi dafa soxla ndimbal bu baax a baax ngir mën a jotaat boobu alalam kon dama koy bàyyi mu nuyoo daal di nuyoo mbokku internet yi daal ñuy expliquer li nga xam ni mooy histoire bi ni mu demee salaamaaleykum. maaleykum salaam ñu ngeen def yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ku nekk maa ngi lay nuyu ci sa sant ak sa tur waaw li ma dal nag métti na trop maçon bu ma dëkkaloon la am ci moom yaakaar trop waaw. ñu expliquer nan la kër gi demee tabax bi ba ak ni nga demee ak maçon. waaw li ma demee maçon bi ma jotee fee sama xaalisu wàll ci sama kër damaa ñëw foofu benn courtier moom ma yóbbu ci borom tool yi fekk muy jaay kër gi mu ne ma dama koy jaay bu ma ko jaayee foofu la fay génn ma day taali ay yeew yi ëpp yooyu yeew yi boromi doole ñoo fay génn man nag xaw ma ci woon dara damaa ñëw rek jënd ba ma koy jënd nag maa ngi leen fa fekk ñoom jëkkër ak jabar ak rakkam bu jigéen waaw ma dëkk ak ñoom presque lu mot ñetti at ma muñ ko muñ ba muntu moom saa yu ma génnee ñu ne ma yeew dugg na ci kër gi saa yu ma génnee xale yu góor yi génnee yeew ci kër gi ma ragal nag ma gisaat borom tool bi mu jaayat ko keneen bi mu ko jaayee keneen moom ma sekk ñëw na ma yaay ma ne naa mu ne ma dangaa jaay kër gi ma ne ko jaay naa ko mu ne ma man de maay sa taaw bu jigéen amoo doom bu jigéen léegi Amet Fay mi ndëkk gàddaay day jaay terrain moom lañ tuddee sama doom ji ma boot ma ne ko waaw mu ne ma ne ko mbaa du am problème mu ne ma du am benn problème ñu jiitle maanaam moom ak sama doom bu ndaw bi ñu dem ba kër Amet Fay ak sama borom kër mu ne ma da koy jaay moom mi ngi ak oto mu ne ma dugg leen benn yoon ñu dem ngeen gis ko kër gi ñu dugg dem ba Gunaas ma gis kër gi sama doom bi ndaw bi ne ma yaay comme que kii wu ñu bëri wu ñu baax na mën ngaa def ñaari néeg ci kaw ñaari néeg ci suuf ma ne ko waaw léegi mu ne moom 1,5 million la koy jaay ma ne ko man yoruma 1,5 million mu ne ma loo yor ma ne ko 1,4 million laa yor mu ne ma léegi indil fay mu defar kayit yëpp ba ne ma loo ci gis ñëwal fii directement ci man foofu sama xel dal na bi ma ñëwee nag xaalis bi li ci des muy 2,5 millions ma indaale ko ñëw tëdd ci sama biir néeg léegi ma sekk ñëw fekk ma ci sama biir néeg ma tëdd maa ngi fi xaw a feebar sax mu ne ma yaay ma ne naa mu ne ma da nga koy tabax ma ne ko waaw mu ne ma sa doom de maçon la moom te dafa yor équipe liggéey bi du taxaw ma ne ko aw ma doole de te mënumaa jàppante wéeruma fenn ku dul ci yàlla ak yenante bi bu mënul bàyyil ma seet keneen mu ne ma loolu yëpp du ci am man maay sa taaw bu jigéen ma ne ko kon woo ko mu woo ko bi mu ñëwee mu ngi yor carnet ak bigam moom maçon bi na ma meer bi nekkee ne tabax bu rafet rek nga bëgg dinaa la defal ñaari néeg yu mool ci suuf nga dëkk ma ne ko loolu de laa bëgg fu ma mën a bokkatu rek di fa jaamoo yàlla ba yàlla fekk ma fa léegi mu ne ma bilan bi lépp man caabi laa lay jox 2,5 millions nga may jox waaw ma ne ko xaalis bi sax de 2,5 millions waaye balaa ma ko joxee damay wooy seede ma dem woo Pape Diallo paysiman la woon Géejawaay léegi ñu ngi ko yóbbu Trésor ma daal di koy woo ni ko ñëwal mu ñëw mu ne ma meer baa jàmm la ma ne ko jàmm la damaa bëgg te xaalis bi sa loxo yow muy góor ndax ñii jigéen moom mën na lijjanti waaye góor a ko dàq lijjanti mu daal ne mu wax ak moom ba d'accord ak moom mu ne ma léegi indi xaalis bi ak sama doom bi ñu dem jël xaalis bi daal di ko koy jox na ma meer léegi déglul 1 mois 15 jours moom Pape Diallo na ma lu ci mën a am nga woo ma ne ko waaw léegi ma déglu ba 1 mois gisuma dara te bi may romb fajar di sikkar di dem ak ñëw léegi ma ne waaw ba sama doom bi na ma yaay te ngaa bàyyi ma dem Gunaas dem xooli ba xam ndax tabax ba fu mu toll bu dee ñaari néeg yi par ne wala benn néeg sax ñu dem dëkk fa balaa borom kër gi ñëw di la génne moom mu dem fa fekk fa dara mu laaj ki ma jàkkaar lool kooku ne ko moo yéen kan ngeen jox tabax bi ñu ne ko bis mi sëñ Mbàkke ba
ñaari tur la yor dañ koy wooye Bismi dañ koy wooye sëñ Mbàkke Ba léegi mu daal dem mu daal di ñëw bi ñu ñëwee moom it ay rongoñam xonk ma ne ko lan babaa lan la mu ne ma yaay tey li ma gis gunaas neexuma ma ne ko lan la mu ne ma yaay ñii da nga jotee ak ñoom defuñu fa dara ma dugg ci biir kër gi woo jabar ji mu ne ma bàyyil ba sëñ Mbàkke ñëw ci timis gi noonu sëñ Mbàkke ñëw gàddu saagam daay dugg si na ma meer yow mënoo maa jox tey rek bëgg maa taxaw ma ne ko 1 mois mot na di te man sama délai fii 3 mois la ci këru jàmbur mu ne waa may ma tuuti waaw bu soobee yàlla da nga dugg ci sa kër bu neexee yàlla génn di ree bi mu génne di ree nag sama doom bi moo ko gis ne ma mi ngi ree de ma ne ko ay yàlla baax na ñu dem ba mu tegaat beneen 1 mois ma demaat ci kër ga fekk ma fa dara ci laa ñëw jubal ci nijaayam ma dem wax ak nijaayam na mayaat ko beneen 1 mois ndax 2 mois yi mënu cee defar loolu lu tëb rek defar ko ma dem ñaanaat borom kër gi muy ñetteelu weer bi sama weer fu mu war a mote mu ne ma may naa la ko ndax jigéen nga ba ñetteelu weer ba motee ma delluwaat ci nijaay bi fekk ma dellu ci kër ga fekk ma fa dara ma delluwaat ci nijaayam ne ma man bu ma xamoon ne booy bii ngay jox xaalis bi sëñ Mbàkke mii nga koy jox kon doo ko jox ma ne ko yow noonu ngay mujjee ak man yoon am na mu ne ma diit soxna si kaay ma ne ko dégg nga li ma wax kay dama ne la yoon am na mu ne man du ma seetaan sama famille yoon du leen mës a sonal ci àdduna ma ne ko kon ma ànd ak yàlla daal di koy won ginnaaw dem ma wanaat ko ginnaaw booy bëgg a jàdd ci koñ bi mu yónnewaat doomam woo ma na ma yow xanaa xamoo ma ne ko xaw ma la de jëndante kër jaay nga ma jënd naa loolu laa xamante yow mu ne ma man seefu dig bi ki nga xam ne nii mooy seef moo ilif dig tey bu sama jabar pare woon léegi añ bu ma ko woowee mu ñëw añ xamoo ma nag dema ma daal di dem ma xëy dem polisu yëmbal gi bi ma demee polisu yëmbal ki ma doon àtte ndeke dafa xamanteeg magam dañoo defandoo xale ma ñëw fu ne bureau bu ne ñu dugal ma fa defal nii def nii il faut ngeen jàll tribunal il faut ngeen def nii demal 3 heures ma dem 3 heures ñu ne ma demal 5 heures ma dem 5 heures dama dem ba mu ñeenti at yëpp dama ko dox ak sama feebar ma dem ba sonn benn alkaati moo ne ma maire mu ne ma fii ngay ñëw nii demal beneen police nga bindi fa sa plainte dañ laa tooñ bul bàyyi mu sedd demal nga bindaat ba benn bés nag ma ñëw dugg foofu na leen yéen boo leen ma mënta àtte ñun wax ñu ne ma léegi benn kayit a ngi nii demal Malika ndeke booba xale bu góor bi rëcc na fii gàddaay dem làq du ju Malika ma demee Malika ma fekk fa commandant bi mu toog mu ne ma lan la yaay booy ma ne ko man de sama kayit yi laa yor mu ne ma lan la ma wax ko explique ko mu ne ma demal bind ji plainte ma bind plainte mu dugal ko bi ñu ko dugalee jox na ma 3 plainte yi nga xam ne nii damay wër boo ko joxee yaa ji ne du ko nangoo jël délégué de quartier bi sax taxaw na wax la leen dëgg na leen jox leen kii xaalisam ba te yërëm ko ngir yàlla gënanta ba na ma meer indi plainte bi tey dinaa leen ko jox ñu jox ko yaa ji xëy fajar gàddu xale bi indi bi mu ko indee commandant bi ne koy lii man nga doon wër-wërloo kaay toog yàlla ñu ñëw toog am na nag benn waaju ci topp waaju Ousseynou Fall la tudd waaw kooku moo ne ma boo sàgganut li la yaaj di jox fii jox na la ci police bi ne la jëlal ñeent fukki junni yi nga dem commencé ko ma ne ko ñeent fukki junni mënuma koo jël ci 2 millions 500 te defu fa dara du ma ko jël mu ne ma boo sàgganut da nga perte lépp waaw ñu daal di koy jël mu fanaan fa bi ñu fa fanaanee ma ñëw baal na ne ma xel teel nga ñëw ma ñëw mu ne ma tey ngeen léegi ngeen war a dem tribunal maire topp ci waaw te boo demee tribunal bu ci bañ dara foo mën a dugg na nga dugg dañ laa tooñ ma dem ba tribunal bi ma demee tribunal Ousseynou moomu topp ma fekk ma toog ci benn pied ci bunt bi mu ne ma maire li ma waxoon nangu woo ko ba léegi ma ne ko nanguwuma ko de du ma ko jëli mu ne ma baax na kon seetaan ma léegi ma dugg toog xale bi rombaat ma vif ñëw ba ci man ci jaaykatu café bi ne ma bu ma taxawee te tribunal damaa dee dekki bu ma taxawee te police damaa dee dekki danga ma bàyyi ma ne ko jërëjëf ci laa jógee ñëw ci timis boobu la ma oto laal da nga defoon choc. waaw dama def choc bu metti day jékki rek daaneel ma ginnaaw bi nga waxee ni que ni dem nga tribunal te
boo xoolee instant boobu yëpp doole laf la doon jaay te tëkku bi mu la tëkku da nga génn rek daal di def choc bi lan moo la. nee na 4x4 bu ñuul la weer kii daa ñuul kuk weer yi daa ñuul kuk damay génn di ñëw moom muy def nii te dafa mel ni xale yu góor yi bi ñu ma yëkkatee noonu dañ ne 4x4 bi dafa gaare woon foofu topp nañ ko ba ci tëli bi xamuñu fu mu aw ma gaañu ma sant ne gaañu naa sama benn côté bi mi ngi metti ak sama bi xale yu góor ñoo ma indi ba gàddaay jëndal ma ci bitik boobu forte daal di ma indi dama meer toppal yoon rek bu ci bañ dara foo mën a dem jooytu demal nga jooytu nga tax dañ laa tooñ waaw loolu dañ ma doon moom sëñ Mbacke bopp ci boppam waaw sëñ Mbacke ba ak Micheline Seck ñoom ñëpp dañuy taxaw di ma dagg ay saaga ndey demal fu la neex mag mu day ni yow xamoo fi ngay teg sa tànk kii def na ko ñaari nit yow yaay ñett te du mujj fenn lu ne ñu wax ma ko lu ne ñu def ma ko ma ñëw toppaat yoon bi di toppaat yoon bi feebar naa am accident bi ko sooxaale ma ak sama borom kër ma delluwaat tribunal ñu bind benn kayit ne ma demal ci ISA ba it la waa tribunal wax moom la ma wax da ngay dem ba 100 mètres ndax xale bi dugaloon nañ ko fii génnee nañ ko il faut ngay fay 350 000 ñu dem booy bi fu mu mën a nekk tey mu ñëw fanaan ci kaso bi ma leen awma ko ku amul loo lekk amul loo naan maa ngi ni payum lu baas ak ma topp awma lu ma fayee ISA bi dama ma ne ko waaw mu ne ma il faut nga dem tribunal 100 mètres dem naa fi ba 100 mètres bi ma demee bi ma fekkee garde ci biir dañ ne ma meer dan da may expliqué leen ñu ne ma loolu nit lekkal na nit benn waaye dafa rëcc sax ba ne ma nit lekkal na nit 20 junni ñu def ko ci kaso yow ñu lekk say millions ñu lay yebal fii nga di fi ñëw demal nga lijjantiwaat wala nga dem bindiwaat plainte loolu la ñu am ci wax ma daal di ñëwaat toppaat ISA bi ba sonn mënuma cee am dara ma demaat tribunal ki yor suñu dossier bi ba léegi ma nga fa xam naa ko bu ma ñëwee fu ne mu dugal ma fa fu ne mu génnee fu ne mu tàppe ma léegi bu ne ma demal bindi plainte bu ma dugalee plainte bi bu ma ñëwaatee pour jël plainte bi mu ne ma plainte bi réer na mu ngi ci kaaf ga ma saa yu ma dee bindal ma dem fay 2000 bind bu ma ñëwee dugal bu ma ne ko jox ma plainte ma dem jox leen mu ne ma plainte bi réer def na ma ko ñetti yoon waaw ci laa amee nag accident bi toog dugg ci média bi pour que ma dimbali sonn naa trop. mais ki nga xam ne tey moo di maçon bi nga joxoon sa xaalis yi yéen a ngi bokk koñ bi nga koy gis wala. mi ngi dégg naa mi ngi ñëw ci kër yaayam moto la jënd ñu ne mi ngi ñëw day cek xaw ma ban dëkk Foundiougne mi ngi ñëw ci kër yaayam jabar ji sax fan yii yëpp fii la nekkoon jabar ji daf fii ñëw rek ko jabar ji daf fii ñëw et tellement na xaw ma fu ñu nekk ci dëkk yu ndaw waaye mu ngi ñëw ci kër yaayam fu mu mën a nekk rek yaay ji xam na ko ak ay rakam yu jigéen ñu ngi dëkk gàddaay gi yaay ji Xadi Fay la tudd waaw. ki nga xam ne tamit moom nga xam ne moom la jaayoon kër gi moom amoo ak moom benn problème ndax sa terrain mi ngi ak yow ba léegi. kooku mu ngi France waaw dem na France moom. mais yaa ngi gardé sa këyit ci kër yooyu wóor na la ba léegi yaa maa yëpp man sama waaw këyitu kër gi moom maa ngi ko gardé mi ngi ak man waaw la ma ko tabaxi kay laa amut bu dee benn néeg sax ma koy sàkku ci ñëpp nag bàyyiwuma kenn mag ak ndaw ku ma mën a dimbali ba ma am bu dee benn néeg bu ma dugg ak sama njaboot sax ma dugg fa ndax luwaas bi dem na ba ëpp ma doole fi ñu toll nii borom kër gi nee na ISA lay mujjee ak man pour génne ma sonn naa trop boole ko ak sama feebar fajuwuma waaw bu ma daanelee damay jëndi forate karité rek di diw waaw dem na ba li nga xam ne nii lu ma lekk sax daf ma jafe fi ñu toll nii waaw nekkee yàlla dëgg rek la bëgg. def na ñeenti at presque nit dugg na ñeenti at dopp naa munu ma cee jot dugg naa fu ne defaguñu seen liggéey damay dugg sax ñu di ma dàq bu ñu xoolee ne Ahmed Faye mbaa ñu ne sëñ Mbàkke ba maire demal toog lañ may wax kaaf bu ma duggee demal toog kaaf bu Géejawaay bi bu mbaa ñu ne ma demal bindi plainte bu ma ñëwee demal suba 3 heures nga ñëw bu may raam di dem sax damay dem bu ma demee ñu ne ma réer na plainte ba réer na. mais sànq sa biir wax da nga wax benn affaire bu xaw a kii maanaam biñ ko yóbbee tribunal duggoon na ci oto bi ba mu leel na dañ ko war a àtte nga jékki-jékki mu romb la. damaa taxaw kay man maa ngi doon xaar sax pour taxaw ñu woo ma ñu àtte ñu waaye loolu amu fa dafa dugg rek génnaat dama bu ma taxawee tribunal maire ami
damaa dee dekki bu ma taxawatee police damaa dee dekki nijaay ji moo ma ko njëkk a wax ndax nee na moom du seetaan fameem ak nu mu mën a demee yoon di leen sonal waaw moom loolu moo ma ko njëkk a wax waaw. kon boo xoolee affaire bi dafa mel ni dafay nduru jaay doole. waaw dañ maa jaay doole moom wax dëgg yàlla bu nekkee wax dëgg rek la jaay nañ ma doole néewal nañ ma doole waaw loolu moom dañ maa jaay doole néewal ma doole wan na it na yoruma ñoom ñoo yor ci biir affaire bi man gis naa ci loolu na ñoom fu ñu dugg day lijjanti ko foo ko mën a teg day ñoom dañ koy lijjanti waaw man nag xëy na yàlla mayuma may googu waaw. tey boo xoolee ñi ngi gis ni que yaa ngi yor papier yëpp papier yëpp yaa ngi ko yor mu mel ni fi nga waroon jaar yëpp jaar nga fa. fuñ ne ma demal ma dem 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 fuñ ne ma dugal meer dugal rek te yàlla tax ma dugg du ma ci am ndam ñoom ñooy am ndam waaye man du ma am ndam waaw. waaw papier yi sax bëri na ay place ay genre lépp rek loo gis te nga xam ne sax jotu ko am na yi nga xam ne sax jotu ko waaw bu ma demee dañ may sànni mbaa boo ko joxee plainte bi ma dem toog police ba 6 heures ñu ne ma jugal nga ñibbi ma xam ne rek nga am na lu ci laxasu waaw te lépp maa ngi ànd ak sama feebar lépp maa ngi ànd ak sama feebar waaw. tey lan ngay xaar ci justice ku Sénégal bi ak li nga xam ne mu nga fi wax nii. pour ñu àtte ñu ñu jox ma sama xaalis ndax li ma def kenn du ko def jullit tas na sama yaakaar war nañ ma ndax nañ may waaw mu metti ma lool ndax la ma foogoon ak li am dafa wute dañ maa nax tas sama yaakaar war ma waaw mama Seck moo ma war ak sëñ Mbacke Ba Mama Seck moo ci mooy jabari waa ji moo doon waaw moo doon wax ne maa sa taaw bu jigéen ndur saaga na ma menacé na ma def na ma lu ne ci àdduna moom mama Seck dañuy tase keroog ba ma jógee hôpital tase nañu du ma xool bu ma séenee may ñëw mu muuru kaalaam mooy. tey waajur nga nekk kilifa yor doom bu toll noonu bi mus kàllaaf nga gis beneen waajur du jàmbur boo xamante ni nii tey doole bi nga am amu ko nga war a seetaan sa doom di nax yaayu jàmbur te yow ngay yaay lu nekk est-ce que loolu rafet na. loolu rafetul moom toujours ñu tase saa yu may dem hôpital bii bi ñuy mayee gratuitement bi di ma fekk mi fi mu tëdd ñu ne ma demal ñu xoolal la sa benn wet bi tase nañu daf ma seen rek muuru ma ne ko waxal sa doom dama jox sama xaalis maa ngi tumuranke wu waaye nanguwumaa wuyu ne la xool ba jàdd koñ ay rakkam yi jigéen toujours ñoo ngi desanteeg man may jóge hôpital waaw maa ngi gisanteeg ñoom toujours ma gisanteeg ñoom. coow li def ñeenti at te ngeen dëkkoon ci benn koñ te dañ naan lu bëri ci dëkkandoo jàmm ci gën nan ngeen di dundee bi coow bi amee ba tey. bi coow bi amee yàlla dafa dogal nag bi coow bi amee ba ñu commencé dem di yéeg ak wàcc la ma isa génne ci kër gi la ma isa génne ñëw fii waaw fii waa Dakar Buzz ñoo seetaan am na ku leen woo ca koñ ba nee na am na maire bu ñu génnee teg ay bagaasam ci biti ñoo leen def te yàlla tax ñoom ñoo ñëw ndaw si ni mu tuddati sax ki may ndaw si ki may jëlal fii jànkee ak buur géwél ñoom ñoo ñëw jëlal ma fii waaye bañ ma jëlalee fii dañ ne ma woon maire li la dal métti na dañ lay fayal waaye bañ ma ko jëlalee bañ joxee avance ba lañ ci génn waaw def naa fi ñeenti at waaw bu weer dee nii maag sama borom kër gi dañuy dem seet nit ñu baax ñi léeg-léeg nga am léeg-léeg doo am pour ma fay as mel ni metti na ndax boo xoolee terrain boo xam ne daf ko doon bi mu ko doonoo ci la daal dem jël xaalisam jënd ci xaalis donoom jënd ci terrain bi mu jëndee xaalis donoom nag ci lañ ko war a waxee mu war ko tabax ci la ko jox maçon bi jox ko ci lu tollu 2,5 millions ngir mu daal koy tabaxal këram mu toog diiru lu mat 3 à 4 mois yoo xam ni ki nga xam ne moom la jox xaalis bi maçon bi amul dara lu mu teg ci loxoom moom en personne mu dem ci terrain ba xool gis na ni fekku fa dara ci la demee ci këram nag commencé jot ay menaces bu demee ci yoon tamit du am suivi ba tax na instant bi fii nga xam ne fi la nekkaat comme dëkkuwaay am na fi jafe-jafe ndax pour mu lekk problème la waaye tamit pour mu fay fi nga xam ne fi lay dëkk tamit problème la ba instant bi mi ngi ni su deful ndànk sax dañ koy génne fi nga xam ne foofu la dëkk kon ñi ngi ñaan képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan émission bi à travers image bi lu ci may waaye man comme dimbal
wala lu ci waaye man pour jàppale ko rek boo xoolee ci différentes plateformes lu ci mel ni Univers Info TV DS Prod ak Teranga boo ci coordonné li nga xam ne mooy commercial yi rek moom incha allah dina ci jot bu ko neexee tamit mën na fi bàyyi numéro boo xam ni tamit da koy jot direct ngir daal di am ndimbal tey boo doon ñu jox numéro yooyu yan lay doon. 77 175 13 49 kon numéro boobu mooy numéro bi nga xam ni soo ko ci woowee rek da nga koy jot bu ko defee lépp loo xam ni ndimbal la waa moom tamit moom sunu maman ji dina ci jot bu fekkee ndimbal la ak lépp lu mu ci mënti doon rek ñoom ñu ngi lay xaar pour nga indi ko ndax nekk na situation boo xam ne instant bi xaw na doy waar kon numéro bi mi ngi 77 175 13 49 ñu bamtuwaat ko 77 175 13 49 loolu mooy numéro bi yaay kon ana lan ngay tàggatoo rek ak tamit askan wi nga xam ni ñooy ñi nga xam ne ay bonne volonté la ngir ñu daal di lay ñëw daal di lay aider. maa ngi yéen ci seen bopp maa ngi leen di ñaanal gudd fan lool ak wér gu yaram ak buntu wërsëg bu tujjee ngeen yokk ba yëg ko waaw ngeen yokk ba yëg ko di ñaan nag ndimbal Sénégal bàyyiwuma kenn situation tey bi ma toll tey dafa metti trop mënumaa wax ak kenn mënumaa dem ci nit ñi ndax wéeruma fii may yendu fii laay yendu waaw maa ngi ci sàkku ndimbal waaye yàlla yi ku ma mën a dimbali ba ma sama dund bii ñu changel ma ko ba ma mën a dellu ci sama kër bu dee benn nekk xeebu ma bu dee ñaari nekk xeebu ma lépp lu ci waaye def yàlla na la ko suñu borom bi delloo ci barke Seydina Muhammad ndax sonn naa lool borom kër gi sonal na ma lool pour le Fuuta la ay mbokkam rek la teg loxo ku dul Sénégal bu fi ne dalay sonal te dama ko yoral ñeenti weer bi di dee ni mooy ñeenti weer aw ma jàmm aw ma salaam waaw maa ngi sàkku ndimbal ku ma mën a dimbali ba ma nii ma nekkee nii tey nit dimbali ma ci yal na la suñu borom bi fay yal na la suñu borom bi taxaw ci barke Seydina Mohamed yéen a ngi leen ñaanal gudd fan lool ak wér gi yaram ak buntu wërsëg wuti jéego waaw da mënoon ngeen koo dégg bañ maa woo ne am nañu ko dégg te woowuñu ma am nañu ko dégg ñëw fi del ma ba ñu jógee dañoo def ñeneen ñëw na ma yaay muñal waaw muñal lii day jeex waaw lépp dégg naa ko ci biir ñeenti at yi lépp gis naa ko waaw maa ngi leen di ñaanal nag yàlla lépp lu ci waay bëgg nga teg ko loxo yàlla na ko suñu borom bi yombal ci barke Seydina Mohamed mu baax ngeen waaw di sàkku ndimbal nag ku ma mën a dimbali te yàlla tax nga dimbali ma ba nii may dundee ndax sonn naa amul lenn lu ma mën a defal sama bopp lenn waaw lu ma jugul wuti ko maag sama borom kër gi du ma fekk si fii maa ngi leen di ñaan nag te yàlla rek a tax ku ma mën a dimbali ngir jëmmi Seydina Mohamed ñu dimbali ma ba ma jug ci ni may dundee waaw. kon Dakar yéen ñëpp maa ngi leen nuyu kenn ku ne tur ak sa sant ni leen ko maire bi waxee rek noonu rek la demee yaay la lépp la gis na benn doomam moom yaakaar jox ko pour mu dem xëy këram gi ma soobee léegi xaalis bi mbépp def si dara lii ku mu dalul rek bu booba xam nga ni métti na lool man mii di waxee man bu koy wax sama day daw man mii di wax ak yow man maam Adama laa tudd nëbbatuuma làqatuuma dama ko yóbbu ba procureur maag procureur ñu toog mi ngi nii doomul seede baaxul ma ne procureur kii lekk ay millions nga naan dem nañu wii si fay 350 mi tegoo ko ma ne procureur bi ah ñoo ngi jàpp boy bi ngay nañ si wii si ñu fay 350 mille loolu ka dëkk procureur war nga ko mën a bañ loolu yow tegoo ko fen yow tey booy bi tey boo xoon dañ koy jëli fas dañ koy jëli bi laaj ko mi ngi nii maa koy ba procureur ba biróom bi lay wallaay man yàlla rek tax may wax lii moo ko dal moom bu ñu ko defoon yaayam moom du ko neex benn gendarme ma ñëw sax dama père génnal mi ngi nii ma nekk sëñ bi man yàlla rek yàlla laa yaakaar du tee ma wax la dëgg ma wax ko gendarme bi man sëñ bi man dëgg rek ma yàq man moo xam ne dëgg rek ma yàq waaye nag yàlla gëmul ne la woon mbokki Sénégal sax laay wax yéen ñi bàyyiwuma ne yéen ñëpp képp ku ko si mën a jàppale te yàlla tax yàlla na yàlla fay am na ñoo xam ne si lii rek la ñuy dox nit jaaxle sonn amul fenn fa mu dem mu jàppale ko naar bi ba mu taxee penku dafa woote ñu ne ko yow penku ngay woote mu ne sama mbokk fa la nekk kon nag kii dafa jaaxle moo tax muy sàkku ni ma xam nga lii bu amoon tey moom mi du ñëw si média bi wala mu leen di woo yéen journaliste si ngeen ñëw fii am déet kon da ko defal boppam
yéen tamit yéen a xam li ngeen bëgg yàlla na ko yàlla defal waaw ngeen dem am seen yëfi bopp seen i télé yëpp yàlla mën na ko yàlla def wasalaam.